Buzz Sénégalactu. ginnaaw ndogal lu yees li nga xamante ni gouvernement bi daal na koy taxawal muy wàññi li nga xamante ni moo di njëgu dund gi loolee nag mën nañ ne dinañ ko commencé jëmmal ni ki suba ak jàmm si altine ji yemoo ak ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin 2024 loolee nag li nga xamante ni état bu Sénégal fas yéene na ko jëmmal ni ki suba ak jàmm tax na mu fas yéene taxawal ay kuréel yoo xamante ni wala dooleeku waat ci kuréel yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon saytu li nga xamante ni moo di prix yooyee. prix yooyee nag pour ñi nga xamante ni ñooy consommateurs yi pour mën koo utiliser wala ñi nga xamante ñoo di bitig yi mën na respecter li nga xamante moo di prix yooyu moo tax ñu yokk li nga xamante ni moo di brigade yi nga xamante ñooy saytu wàllu googu noonu. mën nañ ne nag brigade yooyee nag di suñ tolloon na si fanweer ak ñett maanaam 33 brigade waaye nag yokkaan nañ si leneen pour mu mat 56 maanaam juróom fukk ak juróom-benn yoo xamante ni ay brigade lañ yuy maanaam yuy saytu li nga xamante ni moom la borom bitig yi di jaay. pour ñu bañ koo yokk goo xamante nii nag maanaam bi ko jéggi dayo lay doon wala sax ñu respecté prix bi nga xamante ne gouvernement bi teg na ko loole nag mu ngi ñeel li nga xamante moom la ñuy wax ceeb dëwlin wala sax li nga xamante ni moom la ñuy wax sukkar wala tamit ak li nga xamante ni moo di ciment ak li nga xamante ni moom la ñuy wax mburu loole lépp bokk si li nga xamante ni moom la ñuy wàññi seen i prix donte nag prix yi sax am nañu ñenn si ba Sénégal yi ñoo xamante ne nañu prix yooyee nag dañ ko xeeb lool